dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. salaamaaleykum gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar benn vidéo bu gàtt rek lañ bëggoon def par rapport ak li nga xam ne ñu ngi koy gis nii ci actualité bi ñeel li xew ca Bakel ñu gis ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ay ndaw teeru ko fa ak turu Sonko di ko sonkoriser naan Sonko waaye waa ji daa mujjee mer ba sax commencé di dagg ay ndey loo xam ne wax dëgg fa yàlla xaaruñu ko ci kilifa surtout koo xam ne yow yaay le maire de Dakar nga am benn comportement boo xam ne vraiment xale yi sax amatuñ ko nekk na lu déplorable bu dee nag gars yi turu Sonko la ñu bañ a dégg yaakaar naa dinañ gën a am problème de dinañ nekk ci jafe-jafe lool dañuy jëm ci campagne électorale élection législative yii walum député yii ku ci bañ a dégg turu Ousmane Sonko bul génn ci mbedd mi ku ci bañ a dégg turu Ousmane Sonko bul dem campagne yi ku ci bañ a dégg turu Ousmane Sonko bul woote ndax boo wootee Sénégal yi dinañ wuyu si te bu ñu wuyusee foo jaar dinañ la tuddal Ousmane Sonko mi nga xam ne moo la teree nelaw moo la teree lekk moo la teree naan Barthélémy Dias nit da ngay fair play kilifa am na loo xam ne moomu ko taxaw ci diggu mbedd di saaga parce que dañoo tudd sa adversaire politique loolee nekkul loo xam ne moom la ñuy xaar ci yow en tant que kilifa en tant que maire de Dakar en tant que kuy woote woon ne yow guerrier nga gentleman nag du fajee ay mbiram ay saaga day dem ci li nga xam ne moroomam moom lay def mu def la même chose bu ko defee sénégalais yi topp ci ginnaaw tey jii bu dee gëm nga ne doo moroomu Sonko bu dee gëm nga ne doo moroomu Abbas Fall gëm nga ni doo moroomu képp ku yeewoo ci biir Pastef ñëwal ci élection yi nga wàcc sur le terrain nga def comme gars yi ni ñuy def loolu la ñuy xaar ci yow xaaruñu leneen ci yow tey jii nag vraiment sénégalais yi am nañ déception bu baax a baax ndax dem ba naan takk der yi bu dee bëgg ngeen am liggéey rek ñii nañ génnaat ñuy tuddlaat Sonko mais nous sommes dans un pays de démocratie sénégalais yi am nañ droit taxaw fi ñu taxaw di yuuxu turu Sonko comme ni ñu amee droit di taxaw di yuuxu turu keneen bu dee nag amoo ñoo xam ne ay militants lañ ay sympathisants ak ñu la bëggal seen bopp ba di yuuxu sa tur ak bërëb boo mënti dem da ngay jéem a liggéey def ni Ousmane Sonko def jéego yi mu def ba noppi itam nekk ko loyal nekk koo xam ne sénégalais yi mën nañ compter ci yow waaye bu fekkente ne yow workat nga comme niñ ko mën a waxee ndax gis nañ li nga xam ne jëflante ngeen ko ak kii di Ousmane Sonko ak Khalifa Sall ak yu ni mel sénégalais yi fàttewuñ ko donc nag am na si yoo xam ne kenn du ko bàyyi mu jàll sénégalais yi xam nañ bu baax la ñuy def te xam nañ itam liy métti seen xol yi bu dee nag turu Ousmane Sonko moo leen teral lekk tere leen nelaw tere leen naan wallaay gëm naa ne di ngeen gën a nekk ci ay jafe-jafe le 17 novembre nag bi ñu jëm confirmation dina am ci kan mooy borom Dakar waaye itam dinañ gën a comprendre kan mooy yore réew mi jamono ji Ousmane Sonko moom la sénégalais yi bëgg moom la sénégalais yi taamu moom la sénégalais yi àndal kon gars yi dalal leen seen xel noppal leen seen bopp te lii nag message la pour ñun patriotes yi nañu gën a dëggu gën a farlu ci li nga xam ne ci la ñu nekk te xam ne gars yi seen xol yaa ngi jeex lool la xewoon ci Dakar Arena def na effet bu baax a baax ndax buñ demee tey jii ba Barth di yëkkati kàddu yu ñaaw yi di mer di tëb ak a dal ak a fuñ ndax rek dañoo tudd turu Sonko c'est parce que Dakar Arena def na effet gars yi Dakar Arena def na effet nañu gën a ànd mobiliser wu préparer jongante yi nga xam ne moom mooy ñëw bu ko defee ñu jox une majorité écrasante au président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son PM Ousmane Sonko bu caaxaan fàqee dëgg des lenn moo fi nekk mooy nañu mobiliser wu te jublu ci liggéey mooy li nga xam ne moom la ñu soxla te mooy li amal njëriñ askan wi képp koo xam ne nag gëm nga ne yow yaay borom Ndakaaru yow yaa yore réew mi yow la ñu gëm yow la ñu wóolu ñëwal sur le terrain politique nga def lépp loo xam ne dafa war pour que yow Sénégalais yi topp ci sa ginnaaw mais nang ci boole fair play saaga yi ñaaw na lool xataraayo gi itam jaru ko ñun Sénégalais yi bëgg nañ Ousmane Sonko kenn mënu ci lenn te itam moom ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñooy jiite réew mi àndandoo ak les patriotes àndandoo ak les Sénégalais ngir victoire bu rëy ñu mën koo am dans les années à venir soppi suñu réew comme niñ ko diglantee woon lii mooy mbir mi gars yi kon nañu gën a mobiliser wu te nag élection yi ñu dem voté ji en masse ngir ñii nga xam ne saaga dong la ñu mën ak itam di indi ay jafe-jafe saa su nekk ci réew mi ñu bañ a am place ci biir assemblée nationale amuñu benn débat d'idée boo xam ne di ngeen leen ci gis fu amul mbirum gëreelu doo leen fa gis ñu teg fa seen tànk ci lii dong la ñu mënee kon nag ñi nga xam ne ay borom yi xam-xam lañ ñi nga xam ne dañoo am expérience am ay compétence nañ fexe ba ñoom ñooñee am ay siège à l'Assemblée nationale ngir jàppale le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mission mu mën koo yeggali réew mi mën a soppeeku
lépp luy mbirum caaxaan ñu dindi ko fi ba mu set wecc waa système bi abale li nga xam ne moo di le projet mën a triompher. kon gars yi ñu leen di jaajëfal képp kuy bañ turu Sonko nag gëm naa ne sa xol dina dëkk ci jeex jaa ngeen jëf. AGT News.